bato mafalo chibai karibu cholani cholani bato mafalo chibai karibu windelelani windelelani cholani bato mafalo chibai karibu cholani
wax ñaari version yi. ah merci beaucoup Alima merci nuyu naa leen di leen jaajëfal yéen ñi fi teew ñëpp maa ngi nuyu képp koo xam ne tey rek yaa ngi fi liggéey ci presse bi. waa laaj nga nag lu am solo pourquoi 2 versions yi parce que parfois daf ci am ñoo xam ne dañuy bëgg musique sourdine bu Titi am ñu nga xam ne aussi dañuy bëgg mbalax pur et dur moo tax it comme toujours rek suñu borom bi wa taala daf may faral di may lu ma woy ci waa kër Serigne Touba rek wala ma woy ko ci këru diine yi dinaa ci mën di def acoustique wala ma def ci comme ni ma def léegi moo tax ñu ne kon pourquoi pas ñu 2 versions yi xam ne ku ci nekk léeg-léeg te mën nga ndogu ba pare sax wàccee ko koor gi du dëgg loolu moo tax ñu xalaat def ñaari version. Macha Allah, c'est cool. benn question. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp c'est Asra Diaspora 221 ma dégg ci biir way bi nga naan Baye Karim nee na ma Titi wayal ma bëgg xam ndax Baye Karim dangaa dem tàgg ko ci way bi mu jox la ndigal pour nga way li nga xam ne rek mooy sëñ Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq. waaw tàggu naa ko ci nag ndax Baye Karim kilifa la ci man di sama papa di sama genn wàll yar ma it ma màggee suufu tànkam waroon ko mën a way nag bu yàgg wax naa ko ci biir way bi waaye suñu borom léegi la koy doog a dogal ndax yàlla dafa def sax lu ci bare buñ daan toog daf ma naan da nga bari kersa yar gi dafa bari trop ma fàttaliku kenn ci Baye Fall yi Moodu naka sëñ bi di Titi am na lu mu la denc loolu mu ne lu muy xaar pour génne ko lu muy xaar pour way ko wayal loolu war naa mën a génn bu yàgg waaye def ko ndigal la donc depuis boobu ñu nekk ci nag vraiment ñu jël ko nag boole ko ci album bi loolu moo tax. macha allah ba tey ñu gis moment bi artistes yi bëri dañuy xaw a reculer ñu jëm ci mois de ramadan mois wu sel boo xam ne foog naa ni musulman yëpp a ko bokk saa bu mois de ramadan ñëwee artistes duñu faral di génne li nga xam ne mooy ay single wala ay album yow Titi nga ne yaay laa liyoon nga am fit lool ne mois de ramadan bii nga nar a génne Baye Karim bi loolu Titi. loolu defuñu ko loolu doon. déet defuñu ko ci mois de ramadan de parce que da nga gis ne weeru koor bi des na. bu yàlla defee tamit bu ñu ko génnee dinañ desewaat ay bés rek doogu dugg ci koor gi loolu tax ñu xalaat ko ñu man mii sax di ko way damay woor comme ni ñëpp di wooree ci kàttana yàlla waaye nag dafa tombé nag album bi pare aussi donc ñu def lu dul bëggoon nañ ko génne depuis sax bu yàgg mais liggéey bee ñu téye rek donc ñu ne nañu profité ci weer bi des balaa koor gi loolu moo tax. ñaata temps la liggéey bi yàgg na nag album bi yàgg na nag parce que buñ dee xool tey def na 3 ans 2 ans boobu ba léegi heure bu ñu demee voyage ñëw ñu ci liggéey bi heure fu ñu mën a dem ñëw it jëlee nañu temps quand même moo tax ñu def ko 2 albums. donc c'est Adama Baldé Leral TV dama amoon benn constat bi ma def parce que à chaque fois booy génne album bu bees souvent da ngay rendre ay hommage ay nitu diine pourquoi choix boobu. waa tombé rek tombé moo tax rek parce que aussi mun naa ne ñun ak ñoom ñooy dund suñu kilifa yoo xam ne toujours war nañ ko mën di ñaan suñu seen barke yoo donc tey Sénégal wala ñun ñii di artistes ku mën a doon munoo dem bàyyi benn këru diine moo xam laayeen bi la moo xam tijaan bi la moo xam ñaseen bi ka moo xam murid bi la ñun ñëpp benn lañu te it foog naa bu ñu suñu borom mayee ci xel mu rafet bi ñu am rek tamit di ci jëfandiku it da ci baax ndax lu ñu nekk xale yi di fa sukk di fa taataan suñu loxo it baax na trop loolu moo tax. alors man bëggoon naa xam album bi luñ ci mën a xaar ban sonorité la ñu mën a xaar ci Titi est-ce que dina surprendre ay fans parce que keroog maa ngi lire sa Instagram sa benn fan di commenté ne ñëpp a ngi génnee mais yow Titi da ngay yéex ñoom amuñu dara maa ngi koy gis kenn di ko commenté donc man xam ban sonorité est-ce que di nga bett nit ñi encore une fois wala beneen Titi la ñuy gisaat quoi pas sonorité yu bees yi wala boog da ngay continuer ci mbalax ma. waaw xam nga comme mooy li ma wax rek man moom ba may dee mbalax laay def parce que tamit ku wàcc sa ànd boo dem fekk borom mu toog li tax ñu naan États-Unis li tax ñu naan tey ji Nigéria Nadia bi am léegi parce que dañoo gëm seen bopp ba tax ñu jot ci man mbalax bi laa gëm te it bi may ñëw moom lañ ma xamee ñëwuma ñu xamee ma ak tey benn son américain wala beneen sonorité mbalax bi laay tiitaroo moom laa am sabar yeeg jujjun yeeg xalam yeeg kooraay moom laa am musique nag dafa large comme on dit
te it artiste bu ne boo sañoon léeg-léeg di ngay fowee yeneen sonorité yi bu ñu ko suñu borom bi mayee ñu mun ko it dañu koy def waaye foog naa ne nii Titi est venu ak 2 albums yu nga xam ne les gens dañ ma doon xaar pour ma woyal leen woy nañ ci nag ma bëgg nag su génnee ñëpp déglu ko ñëpp enjoy ko xam ne seen Titi ñëwaat na loolu laa def waaye nag fans yi aussi benn côté comme ni nga ko waxee ñu ngi ciy jéggalu rek parce que dafa fekk comme musique amul nëbbu liggéey la laaj te man ku ma xam-xam ne bugguma génne tey loo xam ne dañ naan lu tax liggéeyu ko lu tax woyu ko loolu moo tax rek mu jël ñu temps te it album aussi dafa bokk ci la vie de la personne parce que tey jii li ngay dund chaque jour heure boo paree war a ñëwaat def sa liggéey loolu yëpp nga di ko dund ñëw di ko boole ak sa album c'est pas évident que mu gaaw dëgg la nag léegi on a vu que ne 6 mois bu ne ñu génne single wala 3 mois bu ne man de mënaguma ko su dee mën naa ko dinaa ko def mais bu ma sañoon su may liggéey daal dinaa def ba mu baax ni ma ko nit ñi xamee ma doog ko jox ñëpp loolu moo tax. est-ce que mën nga doon xaar ci album bi featuring Titi bokk ak sound ak beneen artiste. loolu yëpp a ngi ci de surprise a ngi ci de dañoo woy de woy nañ daal. waaw woy nañu moom parce que nag 2 albums aussi du caaxaan du ay fo donc mooy li may wax rek toujours surprise laa leen mos di defal te foog naa ne heure bu génnee it ñëpp dañ ci gis seen bopp. bi tamit ñu ngi koy ñaanaat suñu borom bi wa taala mi nga xam ne moo tax tey ñëpp xam koy Titi joob nañu daal di ngeen am li ngeen bëgg incha allah. léegi ñu reveniraat si Baye Karim bi Baye Karim bi ba nga ko doon way metti woon na wala commencement beeg yooyu parce que si à travers image yi nii ñu la gisee nii dafa mel ni sa xol xawoon na tooy. waaw man nag xam nga suñu borom moo ma bindee noonu man moom li may tooñanteeg papa salaam rek parce que toujours bu ñu waxee ma ne ko yow moom du ma dugg ci détail sax ndax tem nga jooy moom it mu may tudde man waxtaan sax su ma koy def bu amee loo xam ne am naa ci yëg-yëg sax nga gis sama xol tooy rawatina nag lu jëm ci sëñ Abdou Karim Mbacké parce que comme ni ma koy waxee waroon naa ko mun a way bu yàgg way naa fi lu ne ci kanamam te terewul toujours su ma demee rek moom du woon wax sax ne ma way ma donc mu nekk koo xam ne tamit kilifa la ci man bëggal ma boppam su ma ko dee xool sama yaram day daw ndax koo xam ne yaa ngi ko xam bi nga nekkee xale man léegi maa ngi dem mag ñaan naa yàlla màgget donte sax am na fi artistes yu bare yoo xam ne ñu ma fi fekk tey ñoo ma mag man ñëw mais gis naa ni génération bi doog a ñëw sax maa leen mag kon tey su ma dee dund loolu ak moom mu jëm mag tey sama yaram day daw ndax su ma sañoon xëy na sax bi may doog a tàmbali laa koy doog a def waaye suñu borom dogalu ko woon léegi la koy doog a dogal donc kon loolu su ma koy xool ak yërmande gi ci moom ak tedd gi ci moom donc dinaa ci am xol bu tooy loolu moo tax. damay ñëw tuuti ci écriture ci bind bi gis naa ni waaye nga lu ñëpp di gis fësal nga aussi tamit li nga xam dañ ci war a teg bët écriture bi ci yow la jógee wala dafa am ñi nga xam dal la ci jàppale ci sëñ man maa ko bind waaye nag it laajte naa parce que tamit nit soo bëggee dugg ci moom dëgg it dina am lu nëbb loo xam ne xëy na doo ko xam soo ko laajtee it ñu jox la ko it nga doole ko ci it da ciy baax waaye nag sant yàlla mi nga xam ne toujours bu ñu bëggee woy dara dinañu may xel mu rafet bi ñu koy defee ak baat bi ma bind ko woy ko maa ko bind. bu nee Titi xam nañ puissance vocale bi nekk ci yow mais gis nañ ci way wi da nga ci ànd ak maîtrise da nga way nga ci puissance mais demoo ci excès c'est-à-dire ni ñu xamee woon Titi di way ba mu sës comme ni ñu koy waxee. mais bii dafa ànd ak maîtrise. ci orchestration bi dal la ci guidé wala choix la woon boo xam ne yow da nga ko bëggoon apporter ci way waaw xam nga man damay woy rek bon. Ibrahima Ndour tamit maa ngi koy nuyu de passage moom mi nga xamante ne album yi Titi def yëpp moom mooy def les arrangements donc xam nga man dama ñëw rek way moom aussi mun na gis ne ton bi baax na wala bu ñu yëkkati woon li wala bu ñu wàcci li mu ciy def tamit liggéey bu rafet parce que aussi comme ni ñu koy waxee ni ñu amee voix yi nga xam ne tey ji bu ñu yëkkatee ñëpp dégluñu te tamit man foog naa ne ñëpp xam nañ ne lii la mun naa yëkkati ko mun naa wàcc te da ci am son yoo xamante ne duma ci gën a bëgg yuuxu ndax comme ni nga ko waxee bii maa ngi fàttali ko bi ma ñëwee deuxième partie bi sax bi ma yëkkati dana ma dégg nañ yokk ma ne ko bu ma yokkal yuuxu bi xam nga donc ñu def ci loolu aussi li ñu laaj waaw donc kon sant yàlla rek daal sant yàlla ba nga xam ne suñu borom may nañu ba ñu mën a def li ñu bëgg ci kàttana yàlla.
bi ñu gis benn Titi bu dellu si ca nañ ko xamee woon démb muy ci ay mélodie ci ay transition yooyu aussi ñu koy rafetlu bu baax a baax di rafetlu aussi morceau bi nga xam ni dégg nañ ko. jërëjëf. bëggoon naa xam tamit album bi li muy tudd ñaata titre lay am pour ñu mën a xam exactement album bi lan lay composé bu ñu mën a am tamit tour bi bu fekkee pare ngeen loolu yëpp pour wax ñu album. waa ci sortie bi incha allah rabbi ñëpp dinañu am titre bi. léegi aussi les 2 albums aussi comme ni ñu ko waxee dañu liggéey tellement que nii sax mënaguma la ne dinañ ci def temps de morceau tellement que job bi bari na. waaw ba nga xam ne daal dinañ leen ko jox ba mu doy. loolu aussi ci sortie bi ñëpp dinañu mën a xam album bu ci nekk dinañ ci mën a def combien de titres incha allah. mais yan thème nga ci abordé. bari na parce que tamit li ñuy dund def nañ ko ci. te man ku ma xam-xam ne damay bëgg toujours li nga xamante man sama bopp sax dund naa ko wala ku ma jege dund na ko loo xam ne aussi ça parle même bu dee mbëggeel la tamit mu wax. ba nga xam ne donc bari na daal bari na. Bon, du côté mbind bi dama ciy dellu si waat mais tout d'abord dama lay féliciter. Merci. ci morceau bi musicalement nice aussi tempo vocal bi nice octave yi ñu déglu ak lépp ci voix bi gis nañu que waaye nga ci bu baax a baax a baax fi may waxee mooy pourquoi mbind mi limité wu ci sëñ Abdou Karim parce que tey mënoon nañu gën a découvrir lu bari ci sëñ Abdou Karim donc ko wayee parce que loolu la ñu la jox donc ko way parce que sa gëstu foofu lay am. waaw xam nga kilifa yi tey boo leen doon bindal. lu rafet rek nga mën a def. te man toujours comme ni ma la waxee lu ci bari dama koy dund ak moom mu mën ko bind. boo dee seet li ma ci laajte sax bariwul. te man foog naa ne nit ki aussi mënoo jéggi loo dundul. donc bindal li nga xam ne moom nga gis loolu nga dund ak it li nga xam ne tey jii yow ki nga koy way soo ko génnee neex na ko man pour man loolu moo am importance. C'est important. waaw ba nga xam ne man toujours bu may way nit damay yem selon fi ma yem loo wala man ma yem selon li ma gis ci moom mu wóor ma ne man lii moo ma gën a dugg ci moom te loolu laa indi parce que boo dee xool jaar-jaar bi ma jaar ci moom à chaque fois su ma fay dem à chaque fois su ma koy nemmeeku yooyu laa def ci way bi te foog naa ne nit it li nga dund ak moom it nga fësal ko it c'est très important parce que mënoon nañ ñëw tey ñu tedd ñi boo ñëwoon tey di leen way di nga gën a nekk di tudd seen i maam di tudd seen i waa kër di tudd seen i pap waaye pourquoi pas duñ ci def tuuti thème moo waral ma walbati way bi xaw ko def tuuti thème rek mais thème bi aussi mu nekkit lu ma dund ak moom loolu moo tax. D'accord parce que en fait sama question boobu li tax. musique bi léegi da nga toll foo xam ne bu nit di way nit ñi wala nga koy way ci sa maam. da ngay dem jëli ji yenn maam yoo xam ne daawuñu ko dégg. Sëñ Abdou Karim peut-être bi nga ko way yàgg nañu di ko dégg. mais voix Titi moo ñu ci neex ak fa mu ko wayee. moo tax tey bu ñu dégloo morceau bi di Sëñ Abdou Karim bi. suñu xol dina sedd guy mais ñun en tant que mélomane suñu constat. ci côté mbind bi loolu mooy gis-gis bi nga xamante ne nañu ko def par rapport ak yeneen morceau yi nga xamee nit ñi ñu ngi koy way actuellement ak. di rendre hommage ay Serigne di rendre hommage keneen ak keneen. mais bon pour deuxième question bi pourquoi choix wu Prince Art. jël je sais pas ba xam Prince Art la wala yow jël benn morceau def ko 2 versions bu ko génneendoo ci benn instant. voilà. waaw mooy li ma wax Alima sànq rek dañ ko cee def boobu mën na ne dañ koy maye rek parce que nit ñi aussi dañuy bëgg léeg-léeg Titi ci morceau boo xam ne bagage yi du bari loolu lañ ko xalaatee. léeg-léeg nga bëgg a dugg sa oto déglu voix Titi kese léeg-léeg nga bëgg a déglu Titi ak bagage yi ci domaine boobu lañ ko duggee may ko ñi nga xam ne tamit ñoom loolu dañ koy namm ci Titi loolu moo ko indi mais du question parce que on n'a pas amuñu morceau bu ñu fa tegu non dañ koy mayee parce que nit yi tamit dinañ ko bëgg loolu moo tax ñu defee ko noonu. bon ci maye boobu est-ce que yéen a ngi ci bàyyi xel benn affaire que public bi léegi benn public la. benn style musique par dem nañ ba léegi benn style musique la ñuy déglu est-ce que boobu du pénaliser benn morceau bi yëpp benn morceau bi yëpp ci kaw est-ce que mënoo leen promouvoir benn morceau bi kase am doole bu ñu demee quelque temps après 6 mois wala 2 mois après nga génne ba boole ko def ko remix en fait boole ko ci album bi vu que album bi génnagul pourquoi pas ak ngeen def loolu par rapport ngeen jël benn morceau boo xamante ni benn thème la ngeen génn ko ci benn instant ak benn changement bu ndaw bi ci am. waaw xam nga loolu boo gisee ñi def ko
empêché wuñu pour li ñu war a génne parce que nii clip bu Mame Abdou Karim bi moo war a génn donc kon nga gis ne sax xam nga du acoustique bi. version slow. mbalax bi mooy génn. ok mbalax bi mooy génn clip bi moo war a génn donc empêché wuñu ci album bi parce que album sax parfois da ngay gis nit day génne album sa jékki-jékki defaat ci leneen ne bonus loolu du ci dara. parce que tey ni ngay bëggee déglu Titi ak mbalax am na koo xam ne bu sañoon voix kese la ko Titi defal kese bu di koy enjoy xam nga déggin tamit dafa bari façon te man foog naa ne sama public ak nit ñi bëgg Titi tamit yàgg nañ ma parce que xolam ni ma woyoon da baax bi am na acoustique am na lépp Mame Saliou bu aussi même chose def naa ci presque 4 acoustique wala 5 yoo xam ne terewul yàqul dara ci Mame Saliou bi ñu génnee dafa des rek ci li nga bëgg nit ki nag boo ko bëggee lu mu def da ngay boole yëpp bëgg pour man noonu laa ko gisee. d'accord bon pour album bi pourquoi Titi bëgg a def génne ñaari album à la fois en fait. non pas à la fois parce que premier album bi ñu ngi koy génne nii ci Korité gi lañ la wax. le 28 mai. waaw le 28 mai lañ koy génne. d'accord. xam ne nag bu ñu Korité ba pare ba nit ñi enjoy premier album bi laa dinañ annoncé deuxième album bi parce que comme it dañu namoon Titi bëgg tamit ma woyal leen ñu indi leen ñaari album ma woyal naa leen loolu moo tax. alors par rapport ak li nga wax sànq bi nit yi dañuy bëgg dégg sa voix yow kese est-ce que mën nañu xaar ci album bi mu am traditionnel gis nañ def nga ko ci yenn plateau télé yi et nit yi dañ ko apprécier les gens vont apprécier dañuy bëgg ngay def traditionnel est-ce que bi dañ ko xaar ci album bi beneen bi mooy fans yi dañuy wax ni Titi décalage bi am si ay album dafay sore 4 ans bi nga ñëw ba léegi loolu lañ seetlu 2003 ak premier album bi deuxième bi mu ngi ñëw en 2008 après nga def 2011 live cosaan après 2011 2013 génne laa liyoon ak gën gi dëkk après 2013 nga génne live 2015 est-ce que mënoo wàññi 4 ans yooyu parce que 4 ans dafa yàgg dafa bari. waaw yàgg na boobu est-ce que fan si la wala yow. est-ce que fan si la wala yow. fan si la bokk ci la bokk. waaw liñ ci mën rek dinañ ko ci def incha allah parce que tamit même bu dul yow sax nit yi dañ koy wax quand même dañ koy wax qu'ils ont besoin vraiment bu ñu mënoon même bu doon benn 2 ans la wala benn 1 an waa xalaat nañ ci quand même xalaat nañ ci waaw looloo tax rek pour war leen ñu nit yëg nañu seen i mbébét moo tax ñu indi leen ñaari album ci kàttanu yàlla waaw comme ni nga ko waxee aussi traditionnel bi aussi ñu ngi ci mun na bokk ci album bi que mun na cee bañ a bokk waaye daal comme ni ma waxee rek bu génnee daal di ngeen kontaan loolu laa la mën a wax. album bi kon nañ ko tuddee moom génn. waaye Titi nag dañuy mosal tuuti parce que ñun aussi am na jéego yu ñuy dox léegi bii est-ce que am na ci ouverture sur le plan international wala déet parce que gis nañ afro fu ñu toll nii dafa xaw a dominer le paysage musical est-ce que dinañ xaar ci biir nga changer tuuti am loo proposer ñeneen ñi. waaw loolu yëpp dañ bàyyi rek album bi génn loolu daal bu album bi génnee daal dañ xool incha allah yàlla baax na. parce que ñun xam nañ la ci yeneen facette. waaw dëgg la xam nga nag comme ni nga ko waxee rek man yeneen facette yi dëgg la mën naa ko waaye li ci def rek boobaa dinañ ko def ci kàttanu yàlla muy acoustique bi que muy classique bi que muy afrobeat comme ni nga ko waxee yooyu yëpp yàlla baax na. donc aussi dëtmal nañu 2 albums yi daal nañu xool bu génnee incha allah. mais pourquoi décalage ci ñaari sorties yi bii génn en premier beneen bi war a génn après. waaw c'est que pour gars yi gën a mën a enjoy premier album bi d'abord xam nga su ngeen ko enjoyé ba gis li ñu liggéey ak yooyu yëpp tamit après dinañ mën a am temps nag annoncé deuxième bi loolu moo tax. bon man foofu li ma fay wax mooy. je sais pas Assane moom macha allah ci domaine boobu ak Prince Art. mais xaw ma ba xam ñu ngi ci bàyyi xel ci côté communication. bi war a dox ci diggante ñaari morceaux yi benn. deuxièmement ak ñaari album yi. bii génn y a même pas un mois beneen génn. je sais pas ba xam loolu ñoom pas Assane ak Prince Art ñu ngi ci bàyyi xel parce que tey. communication dafa am solo ci. album doo jël sa album def ci xaalis bu bari. nit ñi cons que 1 mois teg ko fële. jëlaat beneen album. je sais pas ba xam côté boobu nit ñi ñu ngi ciy bàyyi xel surtout ci ñaari morceaux yi mais. après loolu ñu kii wax ni ci ñaari kii quoi ñaari album yi.
Padro, je vais répondre par exemple au nom de Prince Art. Déjà, on a 2 singles. Comme nous l'avons dit, elle a la version mbalax et la version acoustique qui n'ont rien à voir. Bien que même thème, le même web, mais ça fait plaisir de dégluter Titi avec sa voix, naturellement, comme elle a dit. du xëccoo mënuñu buuxante parce que ñoom ñaar dañu bokk fu ñu jëm dañu bokk yoon donc amul xëccoo amul buuxante c'est pour juste am 2 styles et je pense que ça fait plaisir à ceux qui l'ont écouté ñëpp ko apprécier à part yow bien sûr peut-être que dafay saturé donc voilà à propos de 2 albums yi dañuy continuité du doo saturé parce que comme li mu leen wax rek elle est venue pour chanter et elle a chanté c'est ce qu'elle a fait elle a tellement chanté de titres que ba léegi xamul ban la ñuy def ci album bi ban la ñuy def ci album bale on sait que date prévue bi c'est le 28 pour premier album bi deuxième album bi nañu wax la date ultérieurement mais suite les doon suite logique te Baye Karim moo ibbi kon bokk li si des kumpa 28 mai inchallah stratégie de com nañ ko développer yow tamit loolu suñu domaine dañu fàtte wala mais je pense que c'est important ñaari son yi surtout ci kilifa bu mel je pense que il faut ñu préciser tuuti que ni c'est vrai que yéen am ngeen expérience bi nga xam ni wan na leen ni dafa am solo nit ñi aussi di bàyyi xel li nga xam ni artiste bi mu ngi koy développer ci biir musique bi kilifa gu mel noonu ñu way ko c'est vrai que instrument yi bëri na mais buñ ko wàññee aussi baax na à travers sa voix bi nga xam ni ñëpp ko apprécier et puis thème bi nga xam ne daf koy développer baax na aussi nit ñi di ci bàyyi xel man je pense que c'est important ñaari côté acoustique bi man je de ma part les mains waaw kay et puis pour te tranquilliser un peu te rassurer même je vais pas te dire boo tëddee nga nelaw on ne détient pas le monopole de certaines choses pour dire oui on va réussir telle ou telle chose mais une chose est certaine il y a une culture je dirais pas de la gagne mais de la créativité libre moi aujourd'hui une Titi peut faire une chanson et se dire je vais faire 50 versions et donner ça aux Sénégalais c'est de l'artistique tu dis je vais le faire après nag il y a des personnes même pas ciblées qui vont adorer et qui vont choisir qui vont opter am na keneen qui dira le contraire foofu la création bi di amee sens mais dans l'ensemble elle a tellement et quand on dit qu'elle a tellement chanté elle a trop chanté léegi nag après cette version là pour te rassurer les 2 versions vont super marcher parce que dañuy wute parce que écoute-le donc la personne a le choix et tranquille quoi bon man ci côté Titi sama xel dal na idem pour la com voilà ci côté Titi sama xel dal na mais fi may waxee stratégie yi ngeen génnee actuellement nii ñun xam nga ñun en tant que nit ñoo xamante ne xaw nañu kii ci affaire yi dara mosuñu ko gis quoi ci côté promouvoir artiste mais chaque fois dañuy génne loolu mosul gis seen voilà léegi nag foofu nag mooy sama wax li ma wax nii est-ce que tey di ngeen seen stratégie bi ngeen teg di ngeen en fait di ngeen satisfaire nit ñi nga xamante ni que tey ay mélomanes lañu pour jug pour déglu musique benn affaire ngeen génn ko benn produit boo xamante ni li leen wutalee comme li Jacques wax tout à l'heure c'est bien ngeen jox ñii kilifa yi seen version wala ñii seen version comme booy way Serigne Abdou Karim mais fi ma waxee ci côté stratégie de communication benn boobu ngeen jël ak deuxièmement album bi naka ngeen ko mën a promouvoir première sortie bi ba pare promouvoir deuxième sortie bi ci intervalle 1 mois. loolu nag ma tontu bu gàtt. loolu manin la. non balaa xam nga dañ koy wax ji sax Padros. premier album mooy jaay deuxième bi. loolu manin la et c'est un débat qui est intéressant. mais je pense est-ce que loolu am solo. je pense que li gën a am solo. c'est on a présenté 2 morceaux bàyyi xel li mu wax. oui c'est on note on prend mais li gën a am solo je pense c'est 2 morceaux on va dire un morceau en 2 versions avec énormément de chansons à venir. L'information mooy Titi arrive avec beaucoup de chansons. loolu mooy l'info principale. en tout cas bon mosul génn dara loo xam ne amul it. wala deful dara kii quoi. moo tax ñun tey bu ñuy xaar Titi dañuy xam ni moom en tant que. yow kay parel suñu xel dal na ci parel. waaw moom en tant que artiste. génneel say sarax suñu xel day dal ci moom parce que tout à l'heure bi may déglu. octave yi ak fi muy way sama jékki-jékki sama yaram daw. ma xam defal ay sarax sant yàlla am nga liggéeyam. bëggoon naa xam musicalement ñan ñoo mën a accompagner break yi nga xam ni am na ci bàq dem ci transition yi. ñan la Titi peut répondre les musiciens qui t'ont accompagné. dégguma bu baax. tey ma ne orchestre ñan ñoo tëgg kii bi les artistes yi nga xam ne ñoo la accompagner. musiciens yi nga xam ne ñoo la accompagner autant pour moi. parce que gis nañ ni ki nekk ci batterie bi. macha allah sànq rek maa ngi ciy waxtaan ak Padros. break bi mu def.
et puis orchestration bi nice na ci biir mélodie yi nga woyee guitare bi intro bi c'est trop nice. bëggoon nañu xam ñan ñoo ko tëgg. waaw même musiciens yi nga xam ne ñoom la ñu mës a tëggal samay album ñoo ci nekkaat cette fois-ci aussi comme Pape Oumar Jimmy Mbaye Gilles Diop pour ne pas citer tellement que ñoom ñëpp nga xam ne dama yàgg liggéey ak ñoom. yaa aussi Thierno aussi nga xam ne moom day def acoustique en même temps day def basse aussi Babacar Seck Momadou Modou Diagne Ibou Mbaye mi ngi ci Mass aussi mi ngi ci vraiment daa war a sélectionné musiciens yi nga xam ne vraiment dañuy yàgg jouer ak ñun loolu moo tax ñu jëlaat leen cette fois-ci aussi. Je pense qu'on a fait le tour, hein? Hein? Merci beaucoup. Vraiment, merci. Et il y aura une autre séance. Vous allez écouter les autres chansons. Elle a super travaillé.